jërëjëf Serigne Touba jaaraama ma Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine Baye Fall dëgg Baye Fall pire kang fóore nitu yàlla waaye boroom xam-xam dëgg laa dalal tey jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal mbégte laa dalalee tey Serigne Cheikhouna Diop lan moo tax mooy tey yóbbalu jàmbur laa fi indi muy cant ak ngërëm gannaaw ba mu amee ci digganteem ak nam doon jëflanteel ñu soññ ma soññaat ma ne ma boo duggee ba Touba bul dal fenn fudul ci Serigne Cheikhouna Diop te na la jaral lu ne ngir nga génne ko Sénégal xam ni borom ndam la boroomi njariñ la tey émission bi dama fee ñëw indaale mbégte contentement waaye dama fee jommee Serigne Cheikhouna Diop dama ko xamee woon xam-xam bu yaatu seet wu doy waar waaye tey dama fee jommee ci seet goo xamante ni ñu ngi koy def ci alxuraan tey laa ko gis ci këram ci ëttam mu koy defal jaam yi lu waral tey mu bàyyi ba jamono ji mu koy doog a génne waaye lu waral mu bàyyi ba jamono ji waxam saa su ne di méngoo ak liy xew ci actualité su ma ko waxee xel yi dinañ dem ci parrainage yi ndax Ousmane Sonko mi ngi jot ay fiche de parrainage am sëriñ bi waxoon nañ ci élection 2024 mu wax ñu ci Ousmane Sonko ne ñu xaar leen ma ci urne yi sama carte sama tànk ak seeni tànk ba ci bulletin Ousmane Sonko kum neex nga jëkkati ko junj la nag te ñi ngi jëm ci loolu waaye sëñ bi dama gis ni Amadou Ba lam ko gisaloon ba waxoon ko ci ëtt ba waxoon ko ci àll ba ci taatu guy ga loolu dafay dikk ndax Amadou Ba léegi dégguñ mu wax dégguñ mu puus dégguñ mu paas ma ne est-ce que du piège boo xamante ni son excellence mi ngi koy lalal askan wi gis nañ Adji Sarr doon jéem a xaru te coowal Ousmane Sonko Adji Sarr ba mu amee ba coow lépp bëri dañoo ñëw ci sëñ bi mu ni ma fay naa coow li ñu jékki-jékki gis Adji Sarr mel ni dafay xaru yoolu yaa problème te tey nag bëgg naa ñu tënk ci ci diggante Modou Lo Ama Baldé ndax sëñ bi mu waxee keroog am na mbëri ku fi ñëw te yëg nañ ko dinañ ci waxtaan ak moom balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikhouna Diop borom tënku mbaam yi tey mu nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan cheikh bi bismillah barkeb borom Touba barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu yéen mbokki Allô Sénégal te di leen ziare di ñaanal nag di jiital ci nuyoo bi ak sunub ziare ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatul am at tarixatul muridiya mu yàgg fi lool tànd ko wér di ko ñaanal itam sëñ am ni Modou Menda Fall mooy mu yàgg fi loolu tànn ko wér noonu lañ koy ñaanale itam képp koo xam ne yaa ngi bëgg baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abdahu wa rasuluhu di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ci jéego yi ngeen di def saa su nekk di jugee Ndakaaru ba Touba ngir sunu jëmm yu xeebu yu ñàkk solo yi ñoo ngi leen ciy sant di leen ñaanal itam tawfeex sunu borom di ñaan itam télé bi yàlla na yegg foo xamante ne si benn télé mosu faa yegg ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf sëriñ bi tey ni ma ko waxee noonu lay ubbee mooy xamee naa la seetu ndox xamee la seetu loxo xamee la seetu biddéew xamee la seetu rawxaan xamee la seetu sax tomb yi muy ramloog lépp waaye tey dama fiy ñëw gis ngay seet ci alquran di wax nit ki te du ko dindi. waa xam nga seet dafa bari ay façon man it ma yàgg laa wax ne Sëñ Lamin waaw man bu may seetal doomu aadama du ma ko seetal ci genn seet rek ne ko demal ndax ñu baree bari dañ leen a réeral gi mooy ñu jàpp ne xam nañ ci seen bopp lu leer te fekk ne maanaam xamuñ ci seen bopp lu leer te day mel ne ki tey buñ bindaloon nit ki ordonnance boo xam ne day faj góom mu dem jënd ordonnance buy faj bopp ni mu koy ñàkkee jëriñ dara noonu la seen seet yooyu di leen ñàkk jëriñe dara ndax daa bari koo xamante ne si da ngay jàpp ne seetal na la seet gu wér ba wax la say mbir wax la say sarax nga di ko def ba noppi di gën a nekk ci ay tolof kon kay yow lañ la wax ñàkkoon koo xam sax moo ko gënoon ci yow kon dama laa wax ne la doomu aadama yu baree bari yuy jàmbat ak tëju billaahi wallaahi watallaahi sëriñ see leen tëj man barki dem am naa client boo xam ne bi ma koy ñaanal wallahi wa rabbil kaabati fii la ñëw bopp buy metti sonal ko te sangoo xaatim bu damm moo ko waral ma ne ko yow ci semaine bii sangoo nga xaatim boo xamante ne si maanaam loolu noonu damm gim damm moo jàpp sa bopp bi fi mu nekk nii mu ne ma diw dëkk sàngam diw moom laa demoon moo ma jox loo xam ne sangoo naa ko waaye nag xaw ma woon xaatim la xaw ma woon lu mu doon ma ne ko loolaa la jàpp ba fii may wax yow la ma koy jox ba ma ko joxee fi saasa dafa dañ ndax ñun dañoo am ay fagguteef yoo xam ne pour yooyu la
waaye seet Sëñ Lamin waaw ma wax la ci ne doomu aadama defu ko seetal ci benn seet rek man dama laa wax ne bu may seetal nit ki dama koy seetal ci juróom-ñaari seet yu bokkul. ci benn nit juróom-ñaari seet. benn nit dama koy seetal juróom-ñaari seet yu bokkul man bu may seetal nit bu néewee ba néew man na maa def ci moom waxtu. la ilaha illallah. te billaahi wa rabbil kaabati noonu laay toppee mbiram di ko wàccee mu di ma tegtal di ma jox di ma génneel ay saraxam di ma génneel biddiwam di ma génneel mbiram nga xam ne damay mën a dem ba nit ki fi mu toog mu wax ko lu mel nan ak lu mel nan la sol. ci seet. ci seet dama koy man di topp di la wax nit ki ba bu ma ragalul yàlla xam nga day am loo xamante ni si nag ñun ay jullit la duñ ci àgg. waaw ndax li tax mooy maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut la sun borom wax. dana nit ki du xam kañ lay faatu. du xam liy xew ëllëg. waaye loolu moo tax yu baree bari duñ ci yegg ndax day am loo xam ne cërub sun borom subhanahu wa taala dañ ko koy bàyyee. waaye ci seet ci xamal la sa mbir. nga mën a xam yow lan mooy doxal sa mbir. lan mooy taxawal sa mbir lan moo la yàqal. lan mooy sa biddiw. bu leer nag laa la wax ndax bari waa na koo xam ne jàpp na ne xam ne biddiwum taxamu ko te ñàkk a xam sa biddiw dansé la. bu rëy. ndax doomu aadama ni muy toogee ba càgg mu jug dem ñu xoolal ko aw yaramam. mu xool suukar si fu mu toll. xool jabet bi fu mu toll. xool bopp bi wér gi xool tension fi mu toll noonu la war di toogee ba càgg mu xool sëriñ bu mën a seet. waxuma la koy seeti tappale yi ak seeti njàllaxaan yi nga xam ne day toog juróomi minute rek daal ne la waa xool naa ko di déedéet loolu du seet. seet gu leer gu wér goo xamante ni si da nga ciy jóge xam ne sëriñ bii lim la wax maanaam mi ngi ci sa jëmm mi ngi ci sa bopp loolu ilmu nujum moo koy def. xam-xam boobu nag ma tegal la ci baat daa bari ku koy woote mënu ko. ñu def fii la farankulaayu. ndax daa bokk ci xam-xam yi gën a jafe ci mboolem xeeti xam-xam yi. boo doon jàng mbirum seet maanaam maîtriser ilmu nujum moo ci gën a jafe. ndax ilmu nujum dafa nekk xam-xam boo xamante ni si caaxaan yi taxul nga xam ko maanaam yitte dëgg. ñaan ñor la dëgg kurus dëgg mooy tax nga xam ko. ndax ginnaaw bi nga ci xamee ba noppi. dafa am loo xam ne moom nga ciy liggéey. aw turu yàlla woo xam ne moom ngay liggéey ba turu yàlla woo nga xamante ne si ñaare saa bu nit toogee ci yow. boo composé biddiwam ak turu yàlla woowu rek tey mel ne turu yàlla wi moo lay tegtal mbirum nit ki xaqiiqatan. mais sëñ bi tënku mbaam da nga ci daan liggéey lu doy waar nga jox ko nit mu def ci mbir mu naqari woon la trop ba nga ni woon bàyyi nga koo joxe lan moo tax tey ñu gisaat nga génnewaat ko da nga ñeme da nga bëgg xeetaliwaat jaam yi wala askan wi dañ koo soxlawaat wala jamono ji moo toll foofu. waa daa bari ñu ma koy laaj. moom tënku mbaam. tënku mbaam mooy ñaari gàllaaj yi ma takk. boo ko takkee bu safaan doon jëm si ci yow da nga koy xam dañ lay won sarax bi. boo ko takkee lépp lu ñuy xëccoo yàlla dana la ci may ndam ci kàttanu yàlla. tënku mbaam boo ko takkee maanaam wërsëg ak nekk ci barab nii ñu ràññee la. wala ngay jaay muy lambu déedéet. wala nit di la tëkku yooyu noonu. mu mën ci wàllu xeex de. bii boo ko takkee boo nekkee ci say noonu diggante bu gàtt nga yërëm ñëpp. waaye suñu dama la doon wax loo xam ne daf maa ñor ci seet. ndax gis nga damay bëgg doomu aadama yi. ñu xam seen bopp bu baax a baax. te nag bul dem ci ku lay réeral. man nag sama seet. billaahi wa rabbil kaabati borom nday ju liggéey dëgg laa koy seetal de. man nit mën naa toog jël temps seetaan ma ba mu jeex wallaahi lazi laa ilaaha illa huwa te du ma ko seetal. ndax du ma woo ndax man dama laa wax ne sëñ Lamine man bu ma xëyee li may njëkk a def mooy 20 hisbi alxuraan laay jàng. jàng ab nooru daarayni ba mu àgg ma ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb sëñ Tuubaa ne ko képp koo xamante ne si sa aaju narta faju yàlla buñ gisee bay déggante yàlla buñ déggante bay gisee. te loolu yàlla daf ma ciy dimbali di ma ci dimbali ni may xamee ne yàlla ak ma ciy dimbali mooy képp ku ma mas a seetal ñaari baat yi da nga ma ko wax. muy ba ma dalee seetlu ba tey seet gu leere nii gu jële temps nii mosuma gis ku ma ko seetal. waaye ba ma dalee seetlu ba tey maanaam lii nga ma wax ci sama bopp tamu leer ma ne maa ngi koy dund ak jafe-jafe yi li ko waral ak li koy dindi maanaam loolu yow yaa ma ko mas a wax ci sëriñ. moo tax man la boroom nday ju liggéey dëgg lay seetal. waaw moo mën a jël sa temps. wala ma defal ko xalwa. xalwatul xafif xalwatul kubra. yooyu liggéey ku yàlla narta yëkkati sa mbir du ma la ko liggéeyal de. déedéet. ndax day am loo xamante ni si sun borom subhanahu wa taala moo koy maye moo koy def ci jaam. nañ nangu.
te man yàlla daf maa may ci ñaan loo xamante ni si bu ma la seetalul rek sa wërsëg newu ci. damit maa la ko wax. ndax man jàng naa xeetu xam-xam yoo xamante ni si ci seet ci dimbali doomu aadama xaqiqatan fan yii nag damay dégg ñu baree bari sax dañuy wax di ndamoo mbirum jinne. waaye danoo xamul ne jinne am na lu ko gën a gaaw. lu gën a gaaw ci faj aajoog ji ci jinne. gis nga ijaaba moo man jinne. ijaaba mooy fekk jinne mu dëkk fi barab mu toxal ko te jinne mënta fekk ijaaba mu taxaw mu toxal ko. ijaaba man rab. moo tax day bari yoo xamante ne si man duma ci bëgg sax di sori. waaw waaye koo gis rek muy ndamoo mbirum jinne day mel ne sax daa umpule dëgg borom bi. waaw waaye gis nga ñaan boo ci dee dox di gëstu secret ñaan di gëstu di jàng xaatim di xam ni ñuy xawaatimee di jàng di xam ni ñuy xawaatimee su boobaa da nga xeeb mbirum jinne ndax da nga xam ne kon yàlla nëbbu na jaam ñi lu ñu xamul. moo tax walaakin aksara naas laa ya'lamuun day dikkaat bu baax a baax. mais li ñu fi indi tey dañoo dikk mu mel ni da ngaa yëg yóbbante bi. reetaan googu nga ma reetaan yëg naa ni am na loo xam balaataa ñu ñëw waaye li ñu fi indi lenn la muy def diggante boo xamante ni gannaaw suñu borom def nga ci loo xamante ni soxna si delluwaat na ci borom këramam. muy nopp gu efficace goo def ci diggante góor ak jigéen. borom kër gi jokkuñu ne ñu faw ngeen dellu ci Serigne Cheikhouna mu wax digganteem ak yàlla. ndax Sénégal am na ñoo xamante ni soxla nañu ndimbal ci côté boobu te moom gis na ci boppam bu baax. waaw xam nga ñaare man su ma daan liggéeyal nit ba tudd turam sax daaw ma bëgg di tudd turu jigéen gi. waaw nga xam ne ñiy seetaan xaqiqatan dañu xam ñaar ñooñu ñan la. waaw dama daan bëgg rek di tudd turu jigéen gi kese bàyyi noonu wala ma tudd turu góor gi. waaw maam Cheikh mii la woo itam. waaw bu la woowutoon wax la lim la wax bu ñëwee du ma ko tudd du ma tudd turu soxnaam. jox na ma ndigal ngir ma wax ko waaye xëy na nag dama doon am lu ma calculer moom. ndax danoo jëflante ci mbirum nopp. waaw billaahi lazi man wax lu dul dëgg li maanaam li ma ko jaral bariwul de ndax man lépp lu yàlla di may doomu aadama rek. yàlla defal na ma ko. bu dee kër. bu dee oto. bu dee jongoma yu baax. bu nekkee def dara ci sama poos. kon man yàkkantiw ma ci dara bay wax lu dul dëgg. biñ jëflante ci mbirum nopp. avant ñu jëflante la ma gën a xiirtal ci mbirum daf maa wax ne. waaw. Cheikhouna juróom-ñetti sëriñ. jëflante naa ak ñoom. wax na ma ku ci nekk mu wax ma seeni tur. wax ma fiñ dëkk. wax ma. daan ne ma nag dañ ñoo boole. daan ne ma man seetaanuma la sax ci télé. di ñëw ci yow. dafa am koo doon jëflanteel kookaa ma booleeg yow. waaye nag li wér te wóor ma wax la ko. boo ma defalee moo xam ma gis moo xam gisuma. ci yow laay bàyyee sëriñ. ma ne ko mu ne mu waaw ma ne ko yow maa lay ñaanal ba faw ba ma ko waxee loolu gëmu ko. ndax ku maam Cheikh ku xaw a naq ku ñàkk caaxaan la. man laaj ko tur yi. laaj ko fere ya ma cay soxla. ma bàyyi li ma doon def daawal sama oto dem ci àll bi. ma defaral ko juróom-ñaari fas yi sampal ko daajal ko. woo ko ba mu wuyi ma ne ko defal saraxu nangam ak nangam. bu bët setee boo déggul ndaw si déggoo sa soxna maanaam Faati Jóob mi ngay wax boo ko déggul. billaahi wal kitaabi wool ki ñu boole. mu andi la ba sama kër. loo ma joxoon ma delloo la ko ba dubleel la ko. nee na sarax yi sax bi mu koy def nee na mi ngi ko doon def nii rek waaye ndax nee na sarax su tuuti nii matul dara est-ce que mën naa indiwaat sama soxna. ndax diggante ba def da caa amoon te def ba sarax boobu moo koy toj. nga sarax lu garaaw la ci mbiru ñaan. waaw saraxay caabi ji. jëmmi sarax dafa am doole ci doomu aadama. Cheikh Saliou sunu waajalum daa wax day fekk lu néew mu baril ko di fekk lu bari mu barkeel ko. sarax. waaw sarax du yi de. waaye nag na fekk sëriñ bi lay digal sarax xam lan mooy sarax xam saraxu biddiw bi ban heure lay daw. moo tax ma di la faral di wax ne nit ki bu xamee sarax bi nga xam ne mooy saraxu biddiwam. xam malaakam kawam. xam malaakam suufam. xam tabiam xam biddiwam. kooku bu ko neexee mën naa nekk sëriñu boppam. maam Cheikh ak soxna Faat Jóob moomu bi ma jëflante ak ñoom.
yaayi soxna Faat Jóob moo jël téléphone am woo maam Cheikh waaw ne ko man dey faatee ma yee ci nelaw mel ne lañ daa am luñ defoon ci moom tamu dañ mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko léegi daal la ñëw fii nee na moom mbooleem lu mu la daan wax waxula ko ci coobareem waaye bu dëgg dee dëgg yow rek la bëgg te loolu mooy dëgg gis nga ñaari nit gis nga nit jigéen bu bàyyee kër ndeyam kër baayam ñëw di la sëyal bëgg na la góor itam bu bàyyee jigéen ñëpp ñëw takk la bëgg na la kon li dox ci diggante bi lan la dafa am ñoo xam ne duñ sëy duñ bàyyi ku sëy ma ne ko maam Cheikh nag li newoon ci sa diggante bi ma wax la ko diggante bi nekkul ne nit moo jug ñëw ngir yàq sa digg ak sa soxna demewut noonu de dafa am koo xam ne bi mu gisee sa soxna da koo noboon far yàlla dogal sa digganteeg sa soxna kooka nag yam doon def ci moom ak sëriñ yiñ ko doon ñaanal yooyu moo desoon ci yaram wi ba xel mi day nekk ci kooka lu baree bari maanaam loolu moo koy xabtal ba ngeen di xuloo ba du ngeen mën di nekk ci jàmm ma ne ko loola laa dindi door cee def li ma ci def mu delloo si ñoom ñaar fasaat nañ sëy ba delluwaat nan am na ñetti piisu jasneer yoo fi fekk sànq téer bi di ko jël si moo ma ko yónnee jaaykatu jasneer la sëñ bi nag bu yàggee ñu maam Cheikh moom dina feeñ de ndax yaa ngi leeral moo ma jox ndigal moo ma ko wax ba ma ko waxutoon du ma ko wax dama laa wax ne man lu may jëflanteeg nit day leer man bokkuma ci sëriñ si nga xam ne maanaam seenu ñaan ci communication nii rek lañ koy yamal di déedéet man première bu nit dee jëflanteeg man xam nga lu ma koy njëkk a wax am nga mbokk mu dëkk Touba mu ne ma waaw ma ne ko léegi da nga koy yabal ci bërëb bi mu ñëw fi bu ñëwee li nga may jox na ko indaale bu ñaani noppee itam moom na ñëw jël si ko su nekkee ne amoo ko itam ma ne la am nga mbokk mu nekk Dakar nga ne waaw ma ne la bis sàngam maa ngi nekk Dakar ci maris ci EDK bi bu fa ñëwee foofu fu mu fa taxaw bu laajtee kër Seexuna Jóob ñu woon ko bu ñëwee mu jël si ñaan yi ndax jamono daa yàqu te ñi bon dañoo yàq ñi baax ba suñ classe gi dañu am problème pire pour génn di wax ndax lu baree bari boo gisee nit nga di ko wax dañ naan diw de waxoon na ko te ba ma jëflanteeg moom fii la mujj waaye ñëpp yemuñu de am na ñoo xam ne seen mbir rëdd nañ ko ci sart yu leer man buñ tàmbalee jëflante première li may njëkk a def mooy jox la sama numéro boo xam ne mooy sama numéro personnel ne la guddi muy bëccëg heure boo ma soxlaa téléphone woo ma daal lay wax fi ma dëkk itam ne la heure boo amee ku la fi ñëwal bu la neexee nga na ñëw ba ci kër gi ndax nit kat bu la wóoloo ba yëkkati alalam jox la yow it war ngaa seet ci sa digg ak sa borom subhanahu wa taala xam ne fii ñëppay faatu te gis nga nit wallahi lépp loo ko lekkal moo xam mu néew moo xam mu bari maanaam bis dana jot suñ borom subhanahu wa taala al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun yàlla dana wéet ak yow ba mel ne yow rek la yàlla bindoon loolu nag ku koy bàyyi xel bépp dërëm booy lekk di nga xaar ba mu lew la mbaa xamoon nga ne man nit ki lim may yónnee ngir ma ñaanal ko loolu du ma jëfandikoo dara loolu dama koy dugal ci lim may ñaanal li ma koy ñaanal gis nga bu demee ba gis ba am résultat lam may yónnee laay lekk ndax man kat lu may jox sama njaboot lu ma leer lay doon lu lew lay doon du ma doxee noonu de moo tax man la lëmin gaañaa ci biir gaañi waaye ñi xam-xam ñor ñi ngi fi ñii ñaan dëgg sëriñ si ñaan dëgg bareetuñ waaye ñi ngi fi waaye nag man du ma forcer kenn ci dara waaye ba yàlla dogal muy man di yow su boobaa nga xam ne ñëpp yemuñu ndax ki nga xamante ni moom moo mujjee seede loolu di maam Cheikh jox nañu ndigal ngir ñu wax turam mbégte rek la am ci li nga xamante ni jëflante na kook moom teraanga yegsi na ba ci ñun ñi ci suñu yoon nekkul teraanga yegsi na nee nañu li ñuy defal Serigne Cheikhouna mi ngi ciy bàyyi xel te bëgg na fii léegi fan Serigne Cheikhouna Sénégal gépp jot ci liggéey bi muy def ndax njariñkat faw ñu koy fësal ku ne mën cee gis boppam. ci loolu Ousmane Sonko fiche parrainage yi génn na bosam génn na gis naa sax patriote yi tooñ naan
nit ñi dañuy wëri parrainage yi waaye ñii parrainé ñoo ngi wëri fiche Ousmane Sonko sëñ bi fiche Ousmane Sonko génn na Ousmane Sonko mën nañu ko jàpp ni mën naa bokk élection 2024. wala mi loolu bala ma cee ñëw ndax mbirum Sonko li tax dootuma ci sori. waaw. dafa am lu ma jot a wax ba noppi te archive yaa ngi fi. waaw te bis dana ñëw ñu génne ko. waaw. ndax kuy bàyyi xel ëllëg. waaw looy wax dana la leer. dëgg la. Lamine. waaw. ba may taxaw di la wax ne Ousmane Sonko. bu élection bu yàlla dogalee élection am ci réew mi. waaw urne boo dugg da nga fa fekk kartam mu tegu. waaw. yaakaar naa ne raje woon nañ ko ba ñëpp gëm ne dootul bokk. waaw. man xam naa fi ñu bari ñoo xam ne tàmbali woon nañ naan ay plan A ak plan B ak nangam sangam ak di wax. waaw. am na ku ñaan Galas Faye biñ ñëwee sama kër toog. waaw. ñuy wax ma ne ko Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi. waaw. dana ma seexu naa loolu seet dana ma man moom seet dama la cee nawloo dëgg la. waaw. ñaanit xam naa ne am na lu la ci yàlla may waaye bu ma sañoon baat Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi nga bàyyi ko wax. ma ne ko mbaa xam nga ne Ousmane Sonko. waaw. ci kattanug yàlla. la ma gisoon mu nekk ci palais bi yenu ëpp booli. waaw. maanaam ci xalwa yi ma mujjee def gisaat naa ko ñetti yoon. ma ne ko tamit Ousmane Sonko joxuma dërëm. maanaam Macky Sall def ci réew mi 100 ans. waaw. man du ma tee di dund. maanaam Sonko yor réew mi 100 ans. waaw. du ma tee di dund. waaw. ñoom ñaar amul ku ma ci amal njariñ. waaw. amul ku ci yor sama njariñ man. waaw. kon day am loo xam ne bu ma koy wax. gis ko xaqiiqatan moo tax ma di ko wax. waaw. ma di dama ci dul sori dama naan la sunu réew mii 2024 ki koy jiite santul baax te Ousmane Sonko dana candidat la dina bokk ci élection yi. te nee nga bu gënee jege nga wax kay toppale. loolu bu ko nit defoon. waaw. du ma ci wax man Ousmane Sonko yónniwul ci man ma di ko ñaanal. waaw. ñi ma jaxasool ci ay gaayam ñoom ñi nekk fii mën na maa bañ a tudd seeni tur. ñu séq ay teraanga yu baree bari sax politique boolewuñu. waaw. ñaare nag bu ñu amee seen mbir mën nañoo ñëw ci man ma xool ko wax leen ci ay sarax te duñ ma ca jox dërëm ndax yooyu boolewuñu. waaw. dama koy xool wax leen ko ngir entre amitié biñ nekkee man ak ñoom. waaw. kon Ousmane Sonko amul lu ñu léegi laa bëgg a wax. waaw. ndax man day bari yoo xam ne nit ñi dañ ma koy tuumaal. waaw. bu yàggul dañoo gis fii ay oto yu gaare fii ci sama buntu kër rek ñu jàpp ne dafa am politicien bu bokk affaire bu ma seet si. damaa taxaw wax leen xaqiiqatan ne. waaw. man bu ma politicien bu bokk APR seet si woon war naa koo sax mën a ñaanal. te fekk sax demewul noonu. ki fi ñëwoon du kooku. waaw. dafa am ay làmb yu dox suñu kanam. waaw. am mbër moo xam ne yàgg naa koo jàppal tànk. waaw. mu dëkk Parcelles. waaw. ci weer wii nu jëm ci la war a bëre. ma ne la. waaw. am ku ñu boole woon góor séeréer gu ñu boole woon gu ñu daan wax Baye Diouf mu dëkkoon fii Sura daal di faatu. yàlla na ko yàlla yërëm. amiin waay. ndax Baye Diouf booba jamono jooju daf ma doon jàngal xam-xam dama lay wax li ñu xamale. waaw. dama jàngal ay xam-xam. ci asra. waa ñu fa daan dajee ci xam-xam bu ñuul. ñaare bu fa daa ñëw càngat yi ko Baye Diouf daan defal man lay wax demal tibb ci siwoo sàngam demal tibb ci siwoo sàngam booleel fas sàngam ak sàngam nga defaral ko ko. ndax góor gi jëm na mag. ndax boobu góor gi mag la. loolu moo ñu xamalante. ndeysaan. mu ñëwoon fi barki dem mu ngir waajal kombaam. ma di la wax ne. waaw. làmb ji sàjj na. te dugg nga ci. ah man mosuma cee génn da di man gone yi nii ñu pëccxoo. dama dut ñaanal gone. man lépp lu jaxasoo lu pëccxoo damay arrière téye sama bopp. saa buñ demee ba régler mbir yi ba xam ne. ba ku ne xam sa morom. affaire yi du mën a waaye ku man ku ne ka nga jëflanteel xam na ko. waaw. di nga dellu si. ba mu ñëwee wax ma defal ko yo ko bàyyi daan defal jox ko. samp ko def ko. te moom xam na ne bàyyi ku amoon njariñ ci mbiram la ndax bàyyi bis maanaam bi at mi bàyyi faatoo ci la njëkk a daanu. wallaahi wa rabbil kaxbati. ndeysaan. bi mu demee ba toog ba xam ne gàllaaj ji daa néew. am waayam duñ koy wax ku ñaan Modou Mbacke ne ko bàyyi daal li ma xam ci moom li wér te wóoru moom mooy ki gën a bari lum sàcc ci moom mooy Cheikhouna Diop demal seeti ko. waaw. mu lijjanti ba fekk ma Dakar mu wax ma ne ko waaye yëfi newul fii ñëwal Touba.
mu ne ma kañ laay ñëw ma ne ko heure boo feexee ñëwal mu ne ma bu la neexee ma topp ci sa gannaaw ma ne ko kon baal alxamis fekk ma Tuubaa alxamis mu fekk ma Tuubaa ma sampal ko defal ko li ma koy defal moo tax ma ne leen ba bis ba. bu bis ba dinañ gis lu mbette lu mën a xew ci géew. waaw non xam nga kooku moom. waaw. pour mu daan ci muy bëree loolu du surprise loolu du mbetteel. mais yow nam koy daanee ngay bëri. xanaa ku ko umpule waaye du yàgg làmb ju gaaw lay doon liñ war a def nañ ko liñ war a samp nañ ko duñ wax dara cat di ci dugg. sëñ bi yaa ngi doon wax ci wàllum dóor mu daanu. lu ne mën naa xew. lu ne mën naa xew waaye li wér te wóor daal mooy ndam li moom. waaw. cat daal dafa gaaw. waaw cat dafa gaaw te ñun dafa am lu nu bàyyi lu nu góor gi tere woon ci loolu. ci bàkkoog yooyu. daaw waaye ba booba. waaye am na sarax yoo doon génneel sa bopp ne ngir jàmmi làmb ji dëgg la waaye am na beneen làmb joo xamante ni mi ngi ñëw Eumeu Sène lañ koy wax digganteem ak kii di Tapha Tine. man nag damay wax sama digg ak yàlla waaye diggante boobu seetaguma ko gisaguma ci dara. xoolaguma ko sax man daal li wér te wóor mooy. waaw. waa Parcelles ñëw nañu fi. sa làmb ji jekk nga yow. jekk naa man. sëñ bi est-ce que xam nga ni mosuñ laa xamee defet. ren ci bii moo ci raw sax. waaw. incha allah. sëñ bi looy tàggatoo. sant ñëpp te di leen gërëm di leen baalooti xaq afwan ci ñiy jàmbat sëñ bi da ngaa naqaree jot. ni ma ko waxee rek. dégg naa ci lu ne nag sëñ bi. waaw ma yow bis bu yàlla sàkk nga woo ma envoyé ma numéro sëñ bi kii da lay woo nangam sàngam waaye dafa bari loo xam ne boo ci nekkee di benn loxo di ko defal sa bopp mënoo di disponible chaque jour. walla wax ne ab sëriñ boo jëflanteeg moom. te heure bu ne nga gis ko mu disponible. waaw. dawalal sa xel. waaw. junj la. waaw dawalal sa xel. waaw. gis nga ab sëriñ. sëñ bi leeral leen ni man sax damay am jafe-jafe yenn saa ngir jot. Cheikh Ibra Fall Lam Baye Mouridine daa wax ne. góor yàlla. waaw. day teel a fatu guddee tëdd. teel a yeewu naajee ubbi. waaw loolu ay làkk la. waaw. waaye boo gisee man mënumaa disponible chaque jour. waaw. li may liggéey maa koy defar sama loxol bopp. am na yoo xam ne am na xeeti talsam ak xeeti riyaada yoo xam ne boo koy def faaw nga fay téléphone bi. waaw. nekk ci li nga war a nekk. ba keroog ngay féex door koo taalaat. waaw. moo tax ma ne la bis bu yàlla seet juróom-ñaari nit laa koy defal. noob bis bu yàlla sàkk daanaa ko liggéeyal juróom-ñaari nit waaye fii may waxee ñetti nit laa koy defal ndax liggéey bi daa jafe. bis bu yàlla sàkk bu ma la wonoon kaye bi ñi ma ko defal ñëpp da nga naan déedéet. li nga xamante ne si moom la ñu wax xalwa. waaw. jamono ji am na benn soxna bu ma koy liggéeyal. loolu du ma ko liggéeyal ñu bari. heure bu ma koy defoon ne kenn nit laa koy defal. jamono ji benn soxna képp laa koy liggéeyal. mook ay doomam. te billaahi wal kitaabi danaa def ci mbiram loo xam ne. xam na ne nit mosu koo liggéeyal. ndam rek. incha allahu taala. ndam rek la xam moom Serigne Cheikhouna Diop ba mu duggee ci làmb ji laa génn ci làmb ji ndax ni ma ko xamee ci xadar ni ma ko xamee ci digganteem ak àll bi digganteem ak guy yi ku yabu de moytu ko ndax liñ ko doon jëwee de man de ba ma dikkee fii nii damaa mel ni jëw bi daa mujjee confirmé mooy gars yi nee nañ ko jinne ak yooyu bañ na jinne yi nag waaye man gëm naa ni bu amul ci jinne it ma nga ca jinne ya koo xamante ni mënta jug ñaari bés wala ñetti bés te deful sarax soo xamante ni nee nga kii fu mu jëlee lii wala sarax si lu mu doon tuur deret def leneen ak leneen ngir rek aajoy jaam yi mën a faju ci la ñuy jaar jaajëfal ko jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission jërë ngeen jëf